asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu mbokki taalibe yi di leen siyaara di ñaanal ñëpp jàmm te di sàkku ci ñëpp ñaan bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam seen mbokk la moo ñëwaat ngir laayante biir ak yéen ci secret bu am sore boo xamante ni li ko tax a jóg ubbeeku la lil fatxi te lu yomba def la lu yomba def la te itam lu wér la lu am doole la waaye nag ba dee loolu dinañ amal benn waxtaan bu ndaw boo xamante ni mu ngi jëm ci li ñu seetlu dëgg la wasaare xam-xam baax na dafay am jamono joo xamante ni sax mën nga ni farata la waaye itam xool bu baax wala nga jàngat bu baax li mu mën a jur ci conséquence léegoo léeg nga taseek loo xamante ni ci internet bi amaana mën na am njariñ waaye ku xool bu baax di nga xam ne lorga moo mën a ëpp njariñ li te xam-xam bu ko doomu aadama demee bay laay biir ay moroomam war na nekk loo xamante ni njariñ la mooy ëpp sikkuñu pas-pasab kenn wala yéene kenn ci ni muy doxalee waaye ñu ngi woo ñëpp daal ñu bàyyiwaat xel boo gisee vidéo boo xamante ni dañ ci bind nopp bu doy waar wala nopp bu garaaw da ngay gis ndaw ñi ak nit ñi niñ ci sóoboo ci di ko xool ci di laajte ci di nànkam te day wax dëgg yàlla amoon na lu ko ëpp solo ci ndaw ndax ndaw na fexe am kaaraange ndaw na fexe ibbiku loolu moo ëppal solo ndaw que jigéen ju la jàpp nit nag bu demee ba toll ci war a daganal digganteem ak jigéen ci wàllu farata xëy na gàllankoor am ca mën na caa ñaan yàlla kon daal loolu buñ ko mënoon a bàyyi xel bu baax xam-xam la nag fàggu ko denc baax na ndax ñun ñii di wax liñ ci yor xanaa ëpp na 2000 wala 3000 exemple seede yàlla ñi nga xamante ni tamit dañuy jëfandikoo yooyu ñu ngi leen laaye biir ci wax leen ni leen lu mën a yàq ijaaba la lu mën a yàq ijaaba la ñaar yii képp ku nekk ci yoonu yàlla wala ngay sàkku xam-xam wala ngay wut wilaaya di sàkkoo jubóog sa boroom ñu ngi la koy moytuloo bii di noot bii di xeex moom ci wàllu àdduna sax yàqule rek mooy li ci mënta jaas mën nga am ndam nag comme mën nga ñàkk am ndam bi ci des mooy nopp wala tasqir dégg nañ ku ni nopp waaye baatab arab ak baatab olof dong la kon loolu jarul sori jël sa doole teg ko ci kaw nit ngir beeñ ko mu defee ni nga bëggee
jamono bi nga koy def toogal rek nga xalaat bu doon yow lañ ko def. jamono bi nga koy def yow toogal rek nga xalaat bu doon sa raq lañ ko def wala sa mag wala sa wayjur. kon yaakaar naa ne xalaat yooyu doy na ci dimbali la nga xool bu baax li ngay def. du ni yenn yi mënuñu koy joxe comme nit ñi, waaye ku ci nekk rek dafa am lu la war. ku ci nekk rek dafa am lu la war. ñu ngi encouragé ñi dimbalanteeg nit ñi ci wàllu xam-xam, ci di leen xamal, ci di leen yee, ci di leen dimbali, ndax am na jamono mu jafe woon. kon bu jamono dikkee mu yomb, ña ko yombal ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di ñaanal yàlla. teg ci nag di leen bàyyiloo xel lu bëree bëri di leen bàyyiloo xel lu bëri li nga teg léeg-léeg yombalal ko nit, loolu mën nay dox ba dal ci sa doom, mën nay dox ba dal ci sa waajur, mën nay dox ba dal ci sa raq wala sa mbokk moo xamante ne boo sañoon loolu du dal ci kawam. lii nag ñu leen indil tey, liñ ciy njëkk a leeral mooy képp ku amul 40 ans bu ko laal, bu ko jëfandikoo. boo amul 40 ans boo amee jabar am doom mën nga ko jëfandikoo ak âge boo mën di am. bari na kuñ jox lu baax mu jëfandikoo ko jëree ci loru kenn xamul num tollu, dafa méngoowut ak charte nañ ko war a jëfandikoo. benn, ndax bari na koo xamante ni la muy joxe dafay fekk rek ci téere ñu bind, te bari na mag ñoo xamante ni lañ doon bind lu ci bari lay mottali mbir mi mu ngi woon seen xel. man mi téere yi may bind ci wàllu asraar, maanaam di dajale yenn yi ma xam di ko def ay téere di ko bind, ko mën di doon boo xamul woon loolu mënoo ko sax lire comprendre ko. wala lu ma ci bind dinaa wàcc lenn loo xamante ni man bu ma ko xoolee dinaa xam li ma ci war a def. bu ma la ko waxul doo ko bàyyi xel. yu ci bari noonu laa koy def. yenn yi nag dinaa koy bind mu leer wax dëgg yàlla, waaye yenn yi man bu ma ko xoolee xam naa fi ma ko jële, xam naa jamono bi ma ko am, xam naa la ma ca boroom waxoon. kon bari na lu baax waaye dafa am ci kum baax. boo ko defee dara mënulaa tere ibbeeku, dara mënulaa tere ibbeeku. bu dee tëju rek boo ko defee dara mënulaa tere ibbeeku. waaye liñ leen wax rek, boo amul 40 ans wala nga am doom ginnaaw nga am jabar, bul ko laal. kon mu ni faayidatu lil fathi an taktub, baat boobu ñu bind en rouge moom ngeen di bind 111 fois. ay 111 mooy adadu kaafi, mooy adadu timit alif. ci nan dinañ ñëw ci wàllu adat jamono. léeg-léeg nga ni arafu alif 111 la, nit ni la nan la mën a nekkee 111 ndax alif 1 la. waaw, alif la, maanaam alif la, laam ak faun, loolu boo ko boolee 111 la lay jox. beneen xeetu adat la bu doy waar boo xamante ni léeg-léeg yenn mbir yi ci nga mën a jaar pour gis istixraaj yi. kon da nga koy bind 111. boo ko bindee 111 nga wut 111 xobi siddéem, moom la ñuy wax awraaxu siddéem.
nga xooj ko xëy na may ko diir tuuti mu yàbbi nga sangoo ko juróom-ñaari yoon ci benn bis. jamono boo jógee di ko def na la jaral bul génn, maanaam programme ko xam ni dinga ko mën a sangoo juróom-ñaari yoon. li gën nag bis bi mu ngi am juróom-ñaari waxtu biddéew, dinañ ci ñëw nga xëy na ngir gën koo leeral. waxtu bu njëkk bi nga sangoo benn yoon, beneen biddéew bi buy teru ci heure boobu nga sangoo beneen bi. kon loolu ñi les initiés vont comprendre, donc lii lu doy waar la. képp koo xamante ni tamit xëy na am nga ci loo bëgg a leerlu, mën nga ko bind ci commentaire yi nga laaj ko. baat bi ngay bind 151 boole ko def ko saafara, boole ko 100 xob ci dem ak 1 may ko batma mu yàbbi nga sangoo ko juróom-ñaari yoon ci benn bis. boo amul 40 ans wala nga am jabar ak doom bul ko laal bul ko sax jege. mën nga jël nag nga denc, waaye bul ko laal. bul laal la tudd. boo ko laalee loo ci loroo yaa lor sa bopp, ñun loruñu la ndax wax nañ la ni bul ko def. wax nañ la ni la bul ko def. kon nañ bàyyi xel loolu. diine dimbalante wala laayante biir, waaw, waaye nag ci anam bam gën a yëwane. on va venir brièvement revenir là-dessus en français. Ça c'est pour une ouverture en une journée. Ce qu'il faut faire, tu écris le nom qui est en rouge 111 fois et tu cherches 111 aussi feuilles de zubzubiyé que tu mets dans le nasi. Tu te laves avec 7 fois dans la même journée. Si tu n'as pas 40 ans ou si tu n'as pas une femme et au moins un enfant, ne l'utilise pas. Ne l'utilise pas du tout. Tu peux le garder et attendre le moment important. Tu peux bien le garder. C'est un secret très puissant, très fort, très efficace pour l'ouverture, mais quand même, il faut respecter les conditions. On ne peut pas revenir sur tout ce qu'on a dit en wolof, en français, à cause de temps, mais l'essentiel est là. Il faut écrire juste le nom 111 fois et après, avec 111 feuilles de zubzubiyé, tu te laves avec 7 fois dans la journée. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N'oubliez pas de vous abonner, d'activer la cloche de notification et de partager les vidéos avec vos amis, vos sympathisants, vos parents, de commenter et éventuellement de demander pour qu'on vienne sur des secrets que vous désirez avoir. On y reviendra si vous le demandez, mais seulement il y a des choses que peut-être qu'on ne juge pas bon de divulguer sur Internet parce que c'est un peu dangereux. Assalamu alaikum wa rahmatullah.